Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh di ma di sant sunu borom subhanahu wa taala kon loolu yi digal loo xam ne dafay jóge ñëpp ku tedd jël si ñun ak lu mu yëpp wala bala ñu jullit ndax képp kuy doomu aadama rek war ngaa seet Sëriñ Tuubaa te war ngaa topp ci bëgg-bëggam ndax ñëpp la liggéeyal ñëpp la ñaanal ba mu naan sunu borom yi la mën di def yëpp kenn fekkewu ko la kon kuy bindee rek war ngaa topp ci bëgg-bëggu Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam sëriñ bi ne nag kon su ngeen xamee loolu boole ko ci seen biir bopp ba weer bi feeñee ba tey kenn ku nekk yaa ngi dox ci weer ndax keroog ba weer bi feeñee keroog nañu sax di sabaay yëkkati seen alal yëkkati seen doole jël seen am ñàkk di ko liggéey ci bés bii bi ak ci fajar tey jii sëriñ bi nee na loolu ñu leen di sant bu baax di leen di gërëm bu baax ndax day mbir moo xam ne ci wàllu kese la àdduna ak àllaaxira ndax nee nañu ku teel ci daan war ne bés bii saa bu ñëwee ci kaw suuf waa barsaxul moom na danañu xam ne bésum Sëriñ Bamba baa la nii ginnaaw nag ñi nekkoon ci kaw suuf la sunu borom jël yóbbu leen barsax moom ci boppam bés bii bu agsee mu xamal waa barsax ne bésum Sëriñ Bamba baa ngi nii rawatina ñun ñi nekk ci kaw suuf sëriñ bi na ndokk nag kon yéen ñi nga xam ne ay taalibe ngeen ay sahaaba ngeen ay saaju ngeen ànd ak moom taxawu bés bii te lépp loo xam ne luy war ci bés bii la teewal leen ko ci bés bii loolu la ci jiitu mooy alquraanul karim ak xasida yi nga xam ne moom la ñu mujjee bokk na ci itam borom bés bi ba muy joxe digal ne dafa am lu mu waxoon di tàmbalee ci ginaar bu ci këlee ak teraan ngay doomu aadama ay terloo bu bés bi ñëwee nañ ko ci def déggal doomu aadama yi te loolu de yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi yëpp teewal ngeen ko fii muy mag ñi muy tuutànk bi kenn ku ci nekk la la wax ci bés bii teewal ko fii ci kanamu sëriñ bi lépp gis na ko ci saare gis na ko ci baate kon nee na sant na yàlla bu baax sant Xaadimu Rasuul sant ay waajuram sant leen ci tàggatu bi nga xam ne moom la ko yàlla jagleel mu tàggat leen da ngeen bañ bokk nangul ko jégal ko ak ak moom ci pas-pasam kon loolu nee na mu ngi ciy sant yàlla bu baax ndax day kenn ku toog fii ku ne xam nga pas-pasam xam nga nangoo xam nga ak saalifa kon bu sañoon lépp lu sëriñ bi def ci moom dana ko wal njabootam gi ba mu feeñ ci ñoom nee na loolee nag yéen bokki taalibe yi yéen a ngi ciy war woowee la yoon wa mooy fii mu teg ak tànkam ñun ne ci ginnaawam rek tànk bu mu teg ñu teg ci sunu tànk rek te loolu gis na ne yéen a koy doxe bu wér a wér rek loolu it liñ ci gën a sant yàlla muy ndaw ñi ndax mag ñi toog ak ña des kenn ku nekk sa tànk leeral ci biir liggéey bi kon bu yàlla dogalee yéen ñi nga xam ne yéen ay meññeentu waajur yi ngeen àndandoo sëriñ bi bokk ak moom pas-pas bi bokk ak moom yéene yi ak lu tax ci kaw sëriñ bi ne la loolu mu ngi sant yàlla bu baax ndax kat pas-pasam bi li ko gën a mën a feeñal mooy seen jëm yi rek lu mu am pas-pas ndaw yi bu ñu ko déglu woon mën ko ginnaaw pas-pas bi waa Barsax koy xam wala waa baatin bi waaye comme ngeen saa yi si duñ ko xam waaye nag yàlla dimbali na ko te pas-pas bi ne ci moom ñu koy jàmbat bu baax a baax képp ku aju ci moom ak kuy xaritam ak kuy wala ren soppeel nga tey ngir jëfam ak yéeneem ak liggéey sëriñ mooy jëfam rek
loolu yi sëriñ bi xam na ne am ngeen ko moom bu baax kon it waaye nañ leen góorgóorlu bu baax lii de taw joxe kese la ñëpp ñi fi teew ñu ne ak ma nañu tege ci seen àndandoo seen ngeen teew di karam sëriñ bi ñëpp nag ñëpp dara manqué fi lépp lu ñu am ci teraangay doomu aadama rek taalibe yi dajale ngeen ko indi leen ko fii jëbal ko sëriñ bi di jëbal ko mbooloo kon sëriñ bi dana sant na leen bu baax jaajëfal na leen bu baax di leen soñ ñu gën a góorgóorluwaat rek kii muy ñaane nii tey nañu tàmbali waajal ko déwén ndax day barab bii day barab bu sell di barab bu gaañu mbaax ñu ne fi liggéeyal sëñ Bamba ba mu jël ba suñu borom jël leen teg ko ci kanam njaboot bi moom mii kon tey bu sañoon lu waay bi doon teewal ci kanam Cheikh Abdoulaye ba ci sëñ Maama yéen ndaw ñi ngeen teewal lu wax loole ci moom mii ndax jamono dafa wute boobee ñoo ne am na lu ñu nekkoon ak Cheikh Abdoulaye boobee mbir mi jafe na lool am na lu mu gisee ci fii baax di dem te loola pos ak yéene rek lañ ko doon defee boobu amuñu woon alal seen doole rek lañ yoroon ndax dañuy wax ne jamono yooyu kilifa bu mag moo doon moo yor ak junni ci néegam waaye day yàlla barkeel na seen liggéey boobee nangu na ko ful na ko jox nañu ko ñun njaboot gii te kenn ku nekk xam na ne li sunu borom wax ko yow kii teraanga mu ngi la koy jox ci jamono bi la toll wax na fii baat bi dem ne ndaw yi bari nañ ñoo xam ne kenn ku nekk fa mu toog lu mu gàtt gàtt toog na fukki million te loolu bu xool sa bopp boo soxlawul nga xam ne yow fi nga toll la ngay am waxuma sa maam waaye sa baay sax amu ko woon loolu yi nag bokk na ni liggéeyam moom mii loo xam ne nii def ko fasaale woon te liggéey bu sell ba mu doon liggéey ci wasinaan ba Cheikh Moustapha Bachir ndax kat dinaa leen conseillé tuuti liggéey bu muy tàmbali bu ne day wax ne fasaale naa ci Ahmadou Séréer yëpp su demee ba liggéey ba yëpp day wax si Moussa ne liggéey bii de fasaale naa ci Ahmadou Séréer yëpp Ahmadou Séréer nag ca maam ya ba ni ñu ñii la ak ñi ñëw ci kanam kon yéene jooju nga xam ne moom lay feeñal moom la tàmbale woon ca Chagué ba muy doon tuut kam sunu borom sellal liggéeyam barke nan ko dem agsi bii mënu koy woon kon nag góorgóorlu bu baax wax na fii ne bu ñu koy feneen lépp si Bamba kon bu ndigal jógee lépp lu ñu am nañ ko génne jox ko si Bamba te xam ne balaa ndigal des dinañu am lu raw loolee kon nañu góorgóorlu fii di laxasaay bi yokk ko seen bi te xool ci moom rek na ko dàmbal Cheikh Abdoulaye de wax nañu ay tool yu bëri fii ci Fajar képp ku yàlla dimbali ba boole naa moom na nga sant yàlla bu baax te am nga xam ne am ko bu mot koo xam ne ñi yàlla boole def yow ci wàllu wasila sam dañ koo doyloo di def ci moom ay teraanga rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñun la suñu borom tànn ci askanu Xaadimu Rasuul boole ñoom moom kon nag sant yàlla bu baax te xam ne yàlla sax defal nañu tawfeex boo gii nag dañ ko tànn dañ koy dund saahir ak baatin moom nag ñun ñëpp xam nañu ne amul lépp lu digal boogalul boppam leen sàkkulul boppam leen lépp sëriñ bi la rek dafay wax def na Sëñ Moussa rek moo mën a xam sama tànte waaye ku dul Sëñ Moussa saa boo teewee ci loolu dana maslaa ak yow rek waaye kër yi tànte mënoo ko xam loolee nag nga ko waral mooy fàggu ñu rek loo xam ne bu ëllëgee buy faagee du jeex mu ndax fii mu toll tey dañ ko yàlla rek moo ko fàgguwal mooy Cheikh Abdoulaye yéen ñëpp dégg ngeen ne ba ñuy liggéey jumaa ji la am xeer bu fa teewoon moo ko yéen andi ko fii ci jumaa ji ak liggéeyam nag tàmbale wu ko ba mu nga tàmbalee jëppal ñu nga saraay ba mu ànd ak Cheikh Mouhamadou Bachir
waaye nag xeer moom daa doon loo xam ne dafa fës ba doomu aadama yëpp xam ko wala ñu jox xam ko liggéey boobee Cheikh Abdoulaye moo ko tàmbali woon jox ko Cheikh Mamour mu mel ni Cheikh Abdoulaye daa ñëw daje foofu génne ak yi ne Sëñ Mamour tool baa ngoon Sëñ Mamour jël ratoom ak jaase ratt ko ba mu set wicc mu ne Mouride Saliou tool baa ngoon Mouride Saliou am ngoon ji tool bi yor na mu ngi yor kudoo di jub rek di joxe kon naan raxas sunu ndaw ba mu set ñu taaj ko ko dinaa ci joxe Moussa Cheikh Abdoulaye nii ci biir woyam ni dañ lu ma mel Cheikh sëñ Cheikh lu ma am sëñ Cheikh loolu yi bari na ñu fi toog ay millions xam ne tey bu ñu waxoon seen diggante seen borom tey daa ñu xam ne millions yi ñu am sëñ Cheikh a leen ko jox sunu borom ci petit fi wala jox ko mu jox ko ñooñu am na ci ñoo xam ne lii ñu def ci taalibe tey bu ñu waxee seen diggante ci yàlla xam ne seen taalibe boobu sëñ Cheikh ñu moo leen ko jox ci moom lañ ko jëlee ba ci ñun ñii taxaw di wax man sama njawriñ ji ak sama yaram ndax ku teg que Cheikh Mamadou bii fii nag xam ngeen ne tuuti ñu mag ñaar rek leen dundoon waaye moom mii ba ñu yàlla dimbalee mu liggéey ak liggéeyam ba mu sell aussi daal ñaanal ko ñoo koy di seede ak ngërëmam ba ñëpp di ko seede mu toog ca la tam bi nag technique yoonu tarbiya di jàpp naa ne képp kuy njabootu si Mamadou ba ci si Samba bi dina doon jàpp fu mu teew ñëpp koy loolu lay doon loolu nag bu kenn moom mii rek la ñu sant ko bu baax jaajëfal ko bu baax sant yàlla yi sant Cheikh Mamadou mi nga xam ne moo ko yëkkati woon jox ko Xaadimu Rasuul ngir mu defar ko ngir mu yokk ndax kat booba joxe ndaxe na loolu am solo ci jamono yooyu yëkkati ko joxe ko boo ko juróom-ñaari atam bu amee bu motee la ca tegu bëriwul jàpp naa ne ñeent fukki at ak nangam def na ko ñu wax suñu soxla Bachir kon xamul kenn ku dul moom gannaaw la mu jëlee ci waajoor li mu am lépp suñu soxla Bachir la suñu Moussa mii day wax rek waaye wala si li mu am yëpp suñu soxla Bachir la kon ñun day njabootu suñu maamu fii sant nañ suñu maamu ba mu yëkkatee loolu fàggul ñu ko. sant nañu ko moom mii ba mu ñëwee li mu yor mu jox ñu ko technique ndax su ko newoon kat bi ñëwee day wax ne liggéey naa ba noppi toog bi gane ko liggéeyam waaye ñun ñi nga xam ne mun na yàlla boole moom ñu toog si maamu Israël kon moom naa am fii mu ne dund ba tey kon mën na seetaan bi bari ni waaye nag deful loolu daa ñëw jënd fit di naka saayam ne altene ñu def moo war leen yoon bi loolu yële ne ñun ba jëmi tey yii cher si mooy laxasaayam bii ñu ko waral néew na Cheikh bi toll ni moom tey fu ñu toll nii laxasaay moom ngeen ko gis ci benn Cheikh tey budul moom yi loolu yi ci ay jàngleen la yu ko suñu borom jàngleen ci ak nangoo ak boppam ba Sëñ Tuubaa te xam ne Sëñ Tuubaa lépp loolu si moom lay jëriñ rek ndax moom mii dégg naa muy wax ne laxasaay li tax ñu war ko foofu mooy bu ëllëgee day fay ba sëy jëm dina fay balaa saa yu ñëw sax dañ koy fay loolu lii moom dañ ko wax moo waral bu ngeen ko fekk li mu faaw lu mu bëri jamono ju ne mu ngi koy yokk yàlla ko fi yàggal te bu wér lool sëriñ bi njaboot gi yëpp sant nañu ñu ngi lay dégg ñu ngi lay sagoo ñu ngi lay kiitaaw ndam yi nga def ci kër sa Abdoulaye Diouf bii waxuma waa Saare gi waaye waa Barsax bi sax ñu ngi koy dee ndax kat ku sañoon am ku mel ni am di liggéey li ngay liggéey sa digal lii yaa ñaari seex la ko si Moussa boole woon nga jox sa wàll boo ko jëfoo di jàppale tey jii ah yan lay yëf de waaye fekkaat kaw fuuf doo dundee lépp lu dul digal si Moussa loolu ñu màllu yàlla la ak Cheikh Mamadou bi la ko fàggul la kon loolu lay nekk ñun bëgg taalibe yi nga xam ne ñun la yàlla jël teg la ci sa kanam nga nekk sunu imaam di sunu lépp ñoo koy fekk di ko sàkkoo dañuy wax nag ne sëriñ taalibe bu loolu liggéey sëriñ bi taalibe bi daa war a liggéey ba sëriñ bi gërëm ñu ngi liggéey waaye nag teewul li la yàlla defal
nga ànd ak ñun dina ko fagoo war nañ la ci gërëm ndax kat ku nekk ci toolam di koy boo ko fekkee war nga ko wax ne jaage tool bii nga nekk nag xam nañu ne ñun doo koy fagoo waaye la nga fagul sa bopp doy na la sikk waaye nag toog ñoo xam yoon ni liggéey Sëriñ Bamba moo tax nga nangul sëriñ bi li ko nangul waaye la nga jiital doy na sikk lii nga def soo ko defu doon dina am ñu nekk ci njaboot bi ñoo xam ne ngir ñu liggéey Sëriñ Tuubaa dana leen jafe lool waaye tey jii day képp ku nangu tey moo xam taalibe la moo xam dëkkandoo la su àndee ak yow na la lenn saa su ne mu ngi liggéey Sëriñ Bamba man de toog naa ba ñaari siir yi nekk Bawol bii kenn ki doomi si Modou Bale Sène la kenn ki doomi si Mor Sène Babacar ñoo ma ne si Abdou ma ne ma am nañu ne ñee nañu dem ma ne ko ah tout sëriñ bu leen wax mu ne ñee nañu dem ma ne ko ndax la ñu ne ma li jafe Sëriñ Tuubaa da leen koo defal ma ne ko nag mooy di ko liggéey lool mu ne liggéey lool mu ne ma liggéey Sëriñ Bamba yomb na waaye nag Sëriñ Bamba taam la ci njaboot bi ba dina liggéey lool looloo jafe waaye saa su ne nit ñaa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa waaye nag lii nga am sëriñ bi wóolu sëriñ Cheikh doyloo ko di yëkkati léppam jox ko lu ko teg ko ci loxo loolu yi moo jafe maa ngi ko moom tëggal ko faamu man doole du tey loolee laa leen doon dama leen loolu faamu tey bu dem la waaye du tey mu ne kon nan nga xam si Cheikh nañ ciy farluwaale ma ne sëriñ Cheikh fu mu tàmbalee farlu na ñëpp loolu it daa leen defoon kon sëriñ bi taalibe yi sant nañu ñu ngi lay ñaanal ñu ngi lay xamal ne ñoo ci sa ginnaaw rek xamuñu kenn dëloowuñu kenn sunu lépp yow la si bu saa amee day moom amuñ ci moom dara benn ji amuñu ko ci moom soxla ñu ci moom dara itam lu mu am na jël waaye yaay sunu lépp yow nag yaa xam na ngay def ak sëñ Moussa te li tax moo am itam dangaa am firnde bu wér ci moom leer naa ne ba sëñ mu taxaw toog ak léegi wala moom mii keroog bi mu joxe sëñ Moussa naa leen ko mag léegi li mu jox sëñ mu taxaw ay loxo lu ñu mën a lim la jaman bi sobee ko ci njabootam te jox bi mu jàng alquran demoon na ba weer biir ba kenn xamatul fi mu nekk ba ñu ne Abdoulaye doomam jaweer na dee na ci àll bi waaye am ay jamono mag ñi dajale ak def booloo ñëw ci moom ne ko ci Abdoulaye lañ ko gën a wéy ndax xamatul ci moom dara ba mu ne dal ba sëñ si bi dana leen Abdoulaye de maa ngi koy gis muy faral ñaari baaw ca gannaaw ca Saalum Saalum boobu rek bu ñuy wax bi foofu la sëñ Abdoulaye nekkoon ñu waxal ko benn sëriñ bu ko doon jàngal ko alxuraan foofu la sëñ Abdoulaye jàngal alxuraan ba mokkal kon sëñ Abdoulaye daa bokk ca góor yàlla yi sunu borom dimbalal ko wàllu bët kaw suuf bët ko ci amul cher waaye xam ngeen ne li ma wax fii aw dëgg loo xam ne tey ne ñëpp kenn nit ñëw mbooloo yëkkati ko mu ak suuf ñu lal ay taar te sëriñ bi teg ko mu ak suuf ñu yëkkati ko teg ko ci kaw muy jukkati ko ndox ba fii ci jumaa ji xam ngeen ne loolu nit ñi joxe mënu ko kon nañu am nañu xam li ñu am yéen ndaw ñi góorgóorlu leen seeni waajur fagul nañ leen jàpp leen liñ leen fagul teew ko du dëgër képp ngeen di mën di gis muy woote ba kër sëñ Tuubaa su ngeen amee seen adhésion waaye nag kii de képp ko fi def feneen di ko rëcc to la nga ñàkkoon doo ko tax ilaa yow nii lii may wax nag bu def koy diñ ci mën a seere dara am na ñu fi ñëw bu yàggul dara bu ne ndaw yi saa bu wootee ñoom ñëpp fa la ñuy dem te ab taalibe du njaaloo am na ci taalibe de ni ko jigéen ñi defee benn góor taalibe da koy defar beneen sëy te loolu yi dafa tagalu ci jaamu jàpp leen li ngeen am foog ko su ngeen ko defee fu góor yàlla yi ak jigéen fa ak ndax mu ci yoon ak liggéeyam yàggul dara te leer na leen yàlla de kon yooyu yu bëri jiitu na leen te loolu la sëñ Moussa moo ko wax fii Bambey liggéeyam bu njëkk ba mu koy jëfal keroog la ko sëñ Moussa wax mu des Sadio ca la ko wax it ne Cheikh xam naa ba mbir la nekk jàngal la ko yóbbu te kii maanaam moom liggéey ci sëñ Basiru wala boog ñu bëri jiitu leen te sëñ Basiru
am na ci moom ay xalifa yoo xam ne ni ay jaww yoo xam ne Sëñ Tuubaa lañ joxal seen bopp. Sëñ Tuubaa xam ngeen ne mooy wax sax Mamadou Bachirou mag ma ñu nekkoon ak Cheikh Bachirou xam ko xam ne Sëñ Tuubaa la ci moom ba Sëñ Tuubaa ñu koy ajal mag ñooñu Sëñ Bachirou lañ jox seen bopp. Sëñ Modou Moustapha bi ba mu koy def Sëñ Bachirou jël na ay bëri yàlla yu bëri ci njëkkalam du xam ne Sëñ Tuubaa la ko jox ko addiya moom mii ba ko Sëñ Musaa wax loolee am na ñoo xam ne seen maam Sëñ Tuubaa lañ jëf lool bi Sëñ Tuubaa wàccee mu jël ci Sëñ Bachirou